toppal parcours am keroog ba mu xëyee Mbàkke Bari dem ba dellu si waat topp leen mbóoram kenn du rus ci amul doodaan amul rojeer amul secousse boo déparé da ngay tàlli doo rus la ilaha illallah la ilaha boo déparé du rus ci mbiram Cheikh Abdou Karim Touré nee na moo ma ko nettali la ilaha illallah Cheikh Abdou Karim Touré ci magi Serigne Touba yi la bokk doy na ci daraja daa wax ne fa'lam bi anniya min qawmin masi'atuhum masi'atu xaaliqin mextaaju zidiyam man Abdou Karim boo ma bëggee xam xamal ne maay ki nga xam ne lu neex yàlla moo ma neex Cheikh Abdou Karim Touré moom moo ne yow sama xol bi jox naa la ko Cheikh Abdou Karim Touré moo ne ngir saabu ngëneel bi yaa ko yor bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ama ba'd faqad daani sayyidi ash-shaykh al-khadim al-baki Ahmad Ali Ridwan al-Khadim saata yawmin fi wasf darihi wa tahaddasa ma'i fi amri al-ghaybati wa ma jara baynahu wa bayna iblis al-la'in uddu la fi amri fa bidhalika katabtu ma hatta li-shaykh qala lahu tabaraka wa ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith damaa woo ci digg ëtt ba nekk li ma yoonu géej wax ma nam jotee ak iblis ak la ci xew loolu di xéewalu yàlla ma di ci sant Allah nee na loolu di xéewalu yàlla ma di ci sant bismillahi allazi mu'ani aliyina badatu dal maxsi fii a'la al-bakki maa ngi tàmbale ci yàlla mi nga xam ne mooy kaweel ku ko soob mooy yëkkati ku ko soob yàlla moom nga xam ne ku mu am maqam moo la ko maa ngi ko jëme ci ki gën a réew kawe ci ko jóg Mbàkke mu Cheikh Amadou Bamba xat saa dafa diini yabtil waxsa sa darani bil urwi wal ihtisas ayn bi tahyini sawalahu al-faqru da ba'sin bi xurbati wa qala ya sayyqu hada da'u tushfini la ilaha nee na diine l'islam moo feggoog Sëñ Tuubaa ñëw na ko radiyallahu anhu taq naa tëre naa dond naa xiif naa loof naa la ilaha illallah ak ñàkk ngi wàcc sama xol bi man diine l'islam la ilaha illallah ci sama tumurank gi ma nekk xal sa daaw bi tasfini ndax am na ku mën a faj sama tawat ji nee na l'islam moo ko wax Sëñ Tuubaa ajaabahu bi naam ana tabibu la si asfika wa shart baxdal buru toxlini mu ne ko waaw man xam naa li lay faj man Ahmadou Bamba maa lay faj ba nga wér waaye nag li nga may fayee mooy bu ma la fajee ba nga wér nga yëg ne maa la faj ba nga wér alimtu daaka maa yashi a'rifuhu an abudallah taqdisan bi tahsin sa tawat ji xam nga lan moo koy faj mooy ma jóg dem jaamu ji yàlla wéetal borom bi subhanahu wa taala looloy faj sa tawat ji yow diine l'islam min daaka qaala lahu laqad alimta bima asaabani wa bima uddi bi ta'yini nee na l'islam moo ne ko yow Ahmadou Bamba xam nga li ma dal xam nga li ma jot xam naa ne yaa ma mën a saafara mu ne min daa abadisu ahlil asli ijtamaat tabkii li ab xay doxin wa xaaniini seytaane yi adduna yi dajaloo nag ngir xol bu tàng ak bon jëme ko Sëñ Tuubaa wa qaala iblisu siru lil wala fa inni ad'u lil bari haakum yulaaqiini dem leen sa kër ya te bàyyi ak ma Ahmadou ca géej ga am naa fa galgal ba fu ma ko ma sa roof da nga daam Sëñ Tuubaa ne ko Abdul Karim xam nga ni ma ko daane misqaalu darra ci bokkaale yàlla comme ne ci sa xol bu la iblis ne carfan yaay gën a woyof xob waaye bu ca dara niwul yàlla kese boo ko songoo muy gën a woyof xob maa ko yëkkati ba ca kaw mu ne dang ma toog ci dënn Allahu akbar la ilaha illallah mu ne iblis nee na yóbbu leen ma ko ci biir boo leen ma ko yóbbee foofee mu ànd ak moom ci melaw biiram woowu ak melaw bittam ajaabu xasbi yàlla wa xasibu huna mu jël bu xëri bi tasxiini wa tasxiini Sëñ Tuubaa ne ko yàlla moo ma doy moom laa wakiirloo alxalaqa daawat fi axyaali wal xukama fal xaalu wal xiilu dawrun kulla maa xiini mu tàbbal ci xoli nit ñi buur yaat ataya dag ya bañ Sëriñ Tuubaa tuuma ya bari fu lay dem di yóbbaale qad haajara seyxu min Tuubaa ilaa Jolofin min baxdi idxaali Tuubaa fi taxsiini mu génn këram ga 29 mars bàyyi këram daal dëkkam ba di Tuubaa gëm gën a bëgg ginnaaw ba mu ko aaree ba sàmm ko nopp xat jaawu xaakimul bil din saadabhum jeewal li rab jaahu dul magazi nee na ca jeewal la dajeeg soldaar yi ñu génn seen quartier ga ak seen ngànnaay ya ak luñ mën a am keroog dañ koo génnaale bi di ñëw Sëñ Tuubaa waaye nee na keroog bi armée yooyu dajee li xaw jibriluhum qaa'idu rukbi samaa'i wa abu bakrin qaa'idu bil aradi bi suñu keroog ba dajee jibril moom mat ak lu ba def ñu ñëw Abubakar moo ànd ak saxaaba yi nee na ñoo teew mu ne bañ ñëwee bi siini bil yaa wal jiim duuna may na al jadal di 313 nee na bul werante nee na ñooñu bu ñëwee ànd ak moom sëñ bee ko nekk li Cheikh Abdou Karim de di ko waxal boppam mu ne cheikhi laqad xaabal xukam fantasharu ansa nufuusahum doxlan bi tasxaan moo taxaw ca kanam góorloo jàkkaarloog ñoom ñu tiit ba tasaaroo yàq seen i yére ngir tiit ana ko ma woo ci yéen la wax la ilaha illallah allahu akbar la kàmbal julli ñaar rakka 45 minutes ana ko ma woo ci yéen ñoom ñëpp daw cheikhi qad xaabal xukam fantasharu ansa nufuusahum doxlan bi tasxaan ñoom ñëpp daw génn tàggaloo
qad xaakamuhu ila aqsal buhuuri ila ashal ibaadi maa iblis mal'uun ñu atte ko nag jëmee ko ca réew ya gën a sori iblis na andi leen ma ko fi foofu laa koy xaaral bilhamdi qad qaala ismullah yugnini saarul akfar ahlikum fi aqbahum nee man turu yàlla rek laa yóbbaloo fu ma jëm naa yóbbaale yàlla borom tubalaan iblis qaatalahu shayqi bi tanyiini fi lbahri qaatalahu shayqi wa kabkabahu xayri wara wa aqara bi takwiini mu songoog moom foofee rayanteeg moom rayante yu métti ci géej googu fardun tukanniful a'da wa azamu bil haqq ayyadahu al mawla bi takwinin nekk ku wéet monsieur Amadou Bamba moo na tubaab beeg caddo yi ay mbàkke jaaxal na bur ak labbe yi jiitu sëriñ seeg gërëm yi ku yàlla baaxee jëbbulu moo war a digle ak dara ci Sénégal ba leen bëre ku dib jullit war ngaa gore ñëw ci sëriñ Touba jëbbulu ndax moom daa jaxasoog sunu borom bay moom bu leen ko def morom nun yaakaaru nu julli juróom mbaa weeru koor nan jëbbulu ca tukkeem ba ak wéetaayam ba gàcceel noonu iblis yooyee nafsun wa dunya wa sheytaanun hawaadi maa iblis an sayqina farru bi tanbiini ba mu songee iblis da bakkan da caa ànd adduna da caa ànd bànneex da caa ànd seytaane ñëpp dawandoo sëñ Tuubaa képp moo ne fa nafsu wal xalq wa sheytaanu farahu min qasdi durriya yi duna taxat salama mucc naa ci adduna mucc naa ci bakkan mucc naa ci bànneex mucc naa ci seytaan wal nafs mucc naa ci ak seytaanu mucc naa ci wal xalq mucc naa ci wa dunya li taxat salama adduna nag moo ñëw di sàkku mucc ci man nee na moo tax mu ne mucc ñaa ci ñoonee mu ànd ak ñoom ci liggéeyam bu kayo boobu wax Cheikh Abdou Karim ku ne liggéey ba ne guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa ba mel ni néew boo tabal ci bàmmeel ay bokkam ñi gisuma fa ko xam yàlla gisuma ko koy wër foofee ca Gabon lembar na juróomi weer juróom benn juróom ñaar maa yomba juróomi at fala koore kooram gi nga xam ne tey ñoo ngi donc yaa ngi dàqe wet bu nekk mu séntu weer yu amul lu mu doge xobi garab lay muucu si di su jël yàbbi garab mbaay teewlu muy tatagal weer wi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan bi tarhib lil ahli daa si ta dayfan kariman zaari abada mu karabi xirata adi wa zadadi foofee la xewee fa la taxaw di bëgg fu mu wéetale boromam bu bëggee jàkk du ko am bëggee daara du ko am ca Gabon ci guéet ak tumuranke waaye Serigne Pape Cheikh Abdou Karim dafa eggal ak moom de ne xam sujaa'ul bakil islaamu rafi'u fa diinu akramu qulba bi ta'min qad qaabala sayq shay'anan wa anjalahu atba'ahu wa tasuratul mala'in moo jàkkaarloog noonu lislaam jàkkaarloog seytaane bëre ñoom daan leen ala badni iblisin lama barasu qad arhabal jull bil ayati wa diin ca kollub iblis la sëñ Tuubaa toog bëri mi ne woon yëpp leen ba ko ci géej gi yor naa galgal ku ma ko rof nga daal la ilaha illallah amul ku koy wettali amul ku koy jàppale amul ku fay ne amul kenn garibun la daa jundil ida wa silaahu midaadun wa aqlaamun turayisu bi shukri na am looy salim wax alhamdulillah kenn ku koy wettali nekkul moom ne moom képp ay godd di ko jam ay godd di ko sam ay yuul di ko sam ay matt di ko jam du dàq du faxas du taqamti ko du gees xel mu du doon yar ci waa këram benn fraction seconde bu sëppi xalima gi ci daa war a bind bu ca weñ toŋee du ko dàqee ñàkkub yoon te waxtu yu mu ko war a bind bu weesee ñàkkub yoon bu dee 10 minutes boo nee teg ba 10 si romb ñàkk nga boo dàqee yoo weñ wi ñàkk nga boo xalamee kër ga ñàkk nga boo nee metti na ñàkk nga boo nee us metti na ñàkk nga boo nee fu ma jëm met ñàkk nga kañ ngay jeex ñàkk nga rasulullah waxtu mu ne dana am na luy xew dellu naa fa ma nekk te du tee ñu ko yóbbu fa gën a sori mu ne waman yulqini fil bahri raw man li xurbati bu ma sànni ca géej ga bëggoo lu may lu tumuraan fa lii min ilahi raw di fi kullu ay la gën nga ma tax a jege yàlla borom bi subhanahu wa taala allahu akbar ku jàpp ni wéet géej tumuranke nag xañ na ma li ma am xamoo li ngay wut de xamoo li ngay wax de fa ma jëm xam naa ko te xam naa naay mel mu ne bokk na ci loolu ko suñu borom def qad arhaba jund bil ayati wa diin qad salamu sayq bi sari alsinatum ay li ahlika bi sayq suwa diin seytaane mënoo andi la ma ko ci dëkk ba moom mu junne bàyyi leen ko jël ci waa këram mënulu ma ko dara ba tax sëñ Touba nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fay iblis sëñ Touba nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fayu ndax bis ñëw na mu jaaral loolu fu ko neex usba wóoy bari na de waaye loola mosu caa dakkal mbiram moo waxal boppam ne foofee laa jaaxaar rek suñu borom jihaatu nafs ci liggéey bu rëy bu ma ci am wa fi tilka sinin al xams allati surtout biha ka shams juróomi at ya
ca laa mujj mel ni jant allahu akbar jàkka ya kenn du ko ca seen usul ma wax bi lu dunya bi jaahil qaa'il innamal a'maalu binniyaati may yàlla fa laa ko jëlee ci darajay ka nga xam ne moo ne innamal a'maalu binniyaati mi darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matxu rasulillahi xaadili salah ci leeri Bamba jébbalu kama kafaani kulla shaqsin fi talaa kañ nga ma koy kañ moo ma wommatal bépp baax nam ma fegale képp ku ban xawaytu bi imtidaahi mooy ramru salaatu man qaddamoo alayhi sabqan bi amin man sakka bi dalika fal yu jari ba mu jari aba bi taqarrub ku sikki sàkk fii ma dem ba ñëw mel nii Sëñ Tuubaa dina demal tax nu gaaw a jébbalu premier départ nga fagul rabbana Sëriñ nee na waxta baa ngi ci ma li yëgal dem naa ba ñëw loolu ne ma des na ko topp doo ko dégg dem naa ba ñëw ku man demal man sakka fi dalika fal yu jari bu isin wa man yu jari aba bi taqarrub bala ngaa sori sa kër na naaj négocier moo tax réew mi mat nañoo gën a teey na ki Sëñ Tuubaa wane yi gëstu bi sori na te li nga xam bari na nañ ko ber nee daa dem ñëw def lu kenn deful am lu kenn amul loolu mu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyam ba bokk yi Sëriñ Tuubaa ngi ni nettali boppam ci ay béréb yu tar yu mu jaar wala bi muy bind ala inna ni usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqdi amamin nga xam ne booba benn tubaab daf ko dig nga xam jëma ju ko dig benn bitéeli parfum joxu ko dem jox ko keneen nee na ñu wax ay wolof mu di ma fàttali réew ma waaye ba mu jógee di kañ ala inna ni usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqdi amamin du ma kañ du ma këlul yàlla du ma jàmbat mel ni mbir këlul yàlla borom bi fa man sànn nii fu xorbati sa tadalluli ila xayri mu'min waasin foofu waxat am ku jàpp ne danaa toroxlu ci kanam kenn ndax wéet gii ma wéet xam nga tey jii gis naa ci karaamat Cheikh Ahmadou Miski Cheikh Sidi ne Sëñ Tuubaa bokk na ci kiimaan yi gën a yéeme ci moom mooy dem gi mu dem ci géej gi ñibbi si waat noon ci sa gannaaw Sëriñ Tuuba bis penc noon ci sa gannaaw Sëriñ Tuuba bis penc noon ci sa gannaaw Sëriñ Tuuba bis penc noon ci sa gannaaw yaa ngi Moodu Mustafa sa taaw Cheikh Bamba yàlla nga fa gaaw ne leen amiin te jébbalu